إني أعوذ بالإله مسلوتنا من كل لا إبليس ما ñaan rahmatullah moo tax ba yoonam dëng na إني أعوذ بالإله مسلوتنا من كل لا إبليس ما ñaan rahmatullah moo tax ba yoonam dëng na bismillahi laay dale waaju ca doore dootale nangeen xeraw lu wax ji lee may bëgg a wax ci sayxuna ma wut këyit te soo si daate kañ fi waaja ay biddaa dundal sunnas muhammada waaju ko weddi sanku na koo jaadi sayxil muntaxa sibtu xadiimi suutuxa moo sell moo deñal saxa Bamba ko def mursiduna koo jaadi sayxil muntaxa sibtu xadiimi suutuxa moo sell moo deñal saxa Bamba ko def mursiduna dem nga bamar waxaak safa aj na siyaar ga Mustafa donoy xadimu Mustafa yaay sa faras kulubuna lil muntaxa aw si suroor yow lanu doon juju ca biir yaay jant yaay gindi kuréer yaay xalifa mbégte mu naa mboolem xalifa ya fi daa sàmm si yoonu Ahmada yow la ñu jébbal seeni ndaa moo tax ma naa la asqina Bamba di jiital latqiyaa yenn yéeme lanbiyaa tiisam ya sut yooy lawleyaa nattuy gabon ya metti na galwaaja jomba toofa tiis romb nga réewi kab la biis del si tuxal balaa bu tiis dootul gis daray kanam ijwan lu juuri tekki laa xaw mi la bind bir wi laa moo na tubaab ya naa wala texel ni tëm ña yàgg na moo fi yaxal lu tax mana murid bu mos jahannama ca bis ba xeet ya ñépp naa ku ni fegal asaabana moo nu defar ngën gi xiraat nuy naan te déegi Kawsara moo nu jamal jaw farfara sahaadatan ba aljana tànn nga ruu ya noon balaa yow ma ëlëstu awwala yaa ni muyul xindal balaa li la def safihuna yow mi donuy xayril wara yaa ni musal ci sawara yaa nu kawel bilam kiraam ala rijaali rabbina yow min tofal ci Mustafa defal ci Muntaxa sifa hatta yanaala Mustafa muridina bu suraalana yow mi yafal tawlana dellu ca teg sa irlana farfa defal ci sayxuna al Muntaxa imaamana yow mi defal sa doqi
daa yamal daree ci suuhadaa Seex Muntaxa fegal ko daa may ko sifaa su doorana maa tàmbalee woon basmala yeggale naa ci hamdala ma sant Yàlla sant la way wi ma def radihuna man mi Muhammadul Amin may ngërëm yu dootu neen te may ma ak yokku amiin fegal ma lor ci àdduna wakirlu naa ci rabbana sëlmal ala sayyidina salaam alayhi rabbuna kama stafaaka xawluna nan sant Yàlla sun borom julli ci Mustafal Karim tey sant nag Seexul Xadiim mi daanu am Sëriñ Omar la in sakartum wax na ko ku sant Yàlla dolli ko mayam ya baawaan sottiku moo tax ñu sant Seex Omar su lii jaloore sant la nettali ay may gore la sunu may gi mbaaxu bu Yàlla la gum ñu defal ci Seex Omar su lii jaloore cant la nettali ay may gore la sunu may gi mbaaxu bu Yàlla la gum ñu defal ci Seex Omar moo tax mana ko yow Omar jant nga am weeru Badar am saxaaba Yonent ba Omar moo del si waat àddina far Yonent ba mooy xayrul basar kaman ca góor ña mooy Omar Yonent ñëwaat di Bamba far Omar ñëwaat di Seex Omar Yonent ba daf ne sun boroom ibnul Xattaab wa mu xisaab ñaan naa la kenn tuut ci ñoom Yàlla dogal mu doon Omar Yonent ba daa ñaan jooja waay mu tuut ci ñeent fukkeelu gaay Seex Bamba tam na suñu waay ne moo di xilli naa Omar jàmbaari islaam nga nurug Sayyidina al-Muhtamiru Seex Bamba ne yaay Omaro yaay bul Xattaab ka man Badar cant la woote fii Bawal ngir xéewalam yaa ngi di wal Seex Bamba lay delloo njukkal murid yi wuy si leen Omar cant la woote fii Bawal ngir xéewalam yaa ngi di wal Seex Bamba lay delloo njukkal murid yi wuy si leen Omar cant la woote fii Bawal ngir xéewalam yaa ngi di wal Seex Bamba lay delloo njukkal murid yi wuy si leen Omar riddan wa rahmatan wa barakatan min Allahi badi xayru min ad-dunya wa ma fiha jami' addi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiiru Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te wér ak mboolem njaboot